Pet Ndiaye lañ ci àndal. jërë ngeen jëf ñeenti junni ka coronavirus yu manqué fanweer ak benn ak fanweeri doomi aadama ak ñaar yu faatu Les Échos nee nañu lii la woppi covid-19 gi jur ci réew mi ci fukki fan yi ñu génn li waa kër docteur wax démb na ñoo corona toll ci juróom-ñaar téeméeri nit ak fanweer ak ñett journal bi nee nañu moo yóbbu fitu nit ñi catastrophe ci ni ko Les Échos waxe bu ñu ci yegguli soriwuñu ko Vox Populi nañu ci 24 heures ñu wàññi ci réew mi lim bu ni toll 733 cas coronavirus record la boo xam ne bu ñu ko nangoog bu ñu ko nangul dëggal na ne ñoo ngi dund troisième vague ci coronavirus bi ci Sénégal Tribune nañu guddi yu ñu toll ku nekk war a tiit ci feebar bi ak ni mu mel ci réew mi L'Observateur ne ko billaahi waxati ko ndax jamono ji hôpital public yi ci réew mi fees nañu dell ak ay malade covid-19 te clinique privée yi du ku nekk ca mën a dem nekku corona bi tëral ba nga dem fa la clinique privée yi di laaj ngir mën laa faj dana yegg lu mu néew ñaari million meneen mbir mu ñu L'Observateur di leeralal moo di cas sévère yi mu di ñu wopp ji sonal lool li ñuy soxla ci oxygène bari goo xam ne matal ko du yomb docteur Babacar Gueye directeur de lutte contre covid-19 di ñu xamal ci biir L'Observateur ne bu dara xewul li ñuy jëfandikoo ci oxygène ci at mi moom la ñuy consommer ci diiru benn weer ci jamonoy mbas mi xas ne xës ci kaw nit ñi ba ñuy waxi troisième vague anki dina kay ne nañu ñaari mbir la jur ci askan wi ak jaaxle akuk yaakaar ne vague bu yees bi moo gën a gaaw a wàlle waaye moo gën a néew lu muy faat am na it ab épidémiologiste bu leen wax ñoom waa enquête ne ci jamono ji ñu toll téeméeri nit yu feebar bi tëral genn wàll gi mbaalu ko ëpp sax maanaam 50 jàpp 60% ay jeunes lañu journal enquête wax ñu it ne ci réew yi Afrique yi nga xam ne fi la cas corona yi ëppee suñu réew di Sénégal ma nga ca bopp ñi ci bopp réew mi di état bi selenglu ak noppi gi ñu ci boole moom la journal Le Quotidien xëy di waxtaane wax ñu ne cas corona yaa ngi yokku ci réew mi di gën di jàllaañoo ci réew mi te ba fi mu nekk nii dégg gu ñu menn pexe di stratégie de riposte bu bàyyeekoo ci état bi dégg gu ñu it ba fiit yenn mesures yoo xam ne jël nañu ko jëm ci ay rassemblement du benn matuwaay bu ñu leen déggal Soleil national ne ko kay président national di Macky Sall yëkkati na kàddoom bay sàkku ci askan wi ñu boole góorgóorlu ak waggar ci geste barrière yi ñu digle ngir moytu lu lawal corona bi ci réew mi Sud Quotidien bind nañ njiitu réew mi di Macky Sall jël na ay dogal yu mag ci wàll wi sursoi nañu gaañi ñoo ngi ciy pexe ngir aar Ndakaaru blindé dëkk bi ci wopp ji ñoo ngi séentu ay vaccin di ay ñàkk yu war a ñëw li ko tàmbale ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru sulet njiitu réew mi Macky Sall yàq na baykat yi réew mi ba ñu yàqu yaxeet ci bànneex journal Le Témoin moo ko xëy bind ba wax ñu ne jox na producteurs yi réew mi ay jumtuwaayu mbay ba wax leen it yéene ju mu am ngir suqali mbay mi ci réew mi téeméeri tracteur ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ak juróom benn fukki moto pompe ak ñaar la baaxee baykat yi réew mi ci gàttal juróomi milliards ak ñaari téeméeri millions la ñu mobiliser ngir taxaw mbay mi photo président national ci xët mu njëkk Soleil national mu veste lu rëy takk maskam di njaab di xool ay tracteur am mu teg ci ne war nañoo weesu ci réew mi fu ñuy wékkoo cib nawet ngir mën a bay ñu bàyyi coow loolee te wax ci leneen coow njiital domaine la woon di Mamadou Mamour Diallo wax na wax ju rëy te fort kii di Ousmane Sonko wax jàngi ci xët mu njëkk L'Observateur yéenekaay bi nañu cim ndaje mu doon def ca Louga ñu naan ko forum de l'emploi ba ñu ko fa laajee lan la xalaat ci dogal bi yoon jël jëmi ci coowal 94 milliards yi la mu leen tontu moo di dogal bi yoon du ma ko commenté du ma ca wax waaye li ma xam ba xam ko daal moo di ba bufta bi di wal amul benn tribunal buy mën a dëggal liñ may tuumal ki koy tuumal di Ousmane Sonko njiital parti Pastef Mamadou Mamour Diallo ne am na lu ko doy sëkk jur jàng na dem lijjanti ji coowal Adji Sarr yi ak yoon bu nuppi bu dee daa bëgg lu mu wax rek na wax nit ñi la xewoon ca salon de massage ba ak la xewoon ca jacuzzi ba source nañu kii di Mamadou Mamour Diallo dafa meloon na boxeur bu yoroon ay kurpañam di natt fa muy méttee di ko fa dóor nee na Ousmane Sonko na nuppalu ndax réew mi muy yóotu du ko mas a jot sénégalais yi du ñu jël seenum réew di ko jox politicien bu ñu tudd ci coowal viol journalisé ko nañu Mamadou Mamour Diallo sampunam dëndëm dëkk Moustapha Diop ca mairie bu Louga ba noppi teg ci mbii fa foore Ousmane Sonko lu rëy nee na Sonko kayit la boo xam ne xaalis ak jigéen rek la bëgg. Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail jur gi laadum ak jur gi tout ruminant moo leen doon may seen revue de presse. NCA assurance santé famille wéer-wéerle Samona Marseille créole Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bii rey yooyu ak USAID Breakthrough ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndaloon ñu koy jaajëfal mbokk yi foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi nestur ñu defu pàttali ci li ci gënoon a fës. tey di bésu fàttaliku ñaari tiis ca diwaanu Mbour benn bi ji juróom-ñetti doomi Mbour yi ñàkkoon seen bakken ci jee jaamoon fii ci stade Demba Diop beneen bi di génnuk àdduna secrétaire général bu parti socialiste Ousmane Tanor Dieng mu def ñaari at bésu tey. coow laa ngi wéy ba léegi diggante Ousmane Sonko ak Mamour Diallo ci mbirum 94 milliards yu titre foncier bi di 1451R njiitu parti Pastef ñaawlu taxawaayu justice ak parparloo ci mbir mi Mamour Diallo moom ne Ousmane Sonko am na lu ko doy sëkk lu mu war a lijjanti di coowam ak Adji Sarr askan kuul nekk ca diwaan Tivaouane ne kuuluñu ndax melokaan tali bi dox diggante Mexe ak Baba Garage waral ñu wàccoon ci mbedd mi ngir ñu goudronné tali boobu nga xam te ne rek melokaan tali bi dox diggante Mexe ak Baba Garage waral ñu wàccoon
wàccoon ci mbedd mi amal ñaxtu ngir ñu defaral leen boobule tali daañu ca xibaaru tàggat yaram chronique culture bi jeexalee ak li ci yéenekaay yi mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne suñu nañ ci ay faram-fàcce. mbokk yi dellu di leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futur Média xibaar yi dañ koy door ak bésu tey fukki fan ak juróom ci weeru juillet mu def nag ñeenti at gannaaw jëye jamoon ci stade Demba Diop fii ci Ndakaaru ay jàppante ak i buxante diggante supporters yu stade Mbour ak yu Wakam juróom-ñetti doomu aadama ñu ci ñàkkoon seen bakkan ñoom ñëpp di doomu Mbour ñeenti at gannaaw jëye jooju xewoon nag ñi nga xamante ne ñooy waa Mbour di sàkku yoon leeral mbir mi ndaxte ba léegi daal mbir yi leeragul ci seen bopp naka tey jii sax daañu ñaanal juróom-ñetti nit ñoon ñu ñàkk seen bakkan ci xew-xew yooyu la Saliou Samb moo newoon ay jamono jooju kon njiitu stade de Mbour président stade de Mbour ñu déglu ko ci micro Abdourahmane Diallo. affaire xale yi moom chaque fois su ñëwaatee rek dama naan toujours rek man de affaire yi moom sama àdduna moom toujours rek c'est genre lié à ça. suñu doom yi dem suñu jarbaat yi dem et puis ñuy laajte justice ba léegi. yoon war ñoo jàppale pour que xale yi mun a tëdd tàlli et puis ñun parents yi itam ñu mun a continuer suñu dund xam naa nag ne temps wu justice bokkul ak temps wu ordinaire mais di leen ci ñaax rek magistrat yi ñu jàppale ñu ci loolu pour que beneen yoon ñu xam tamit naka la ñu war a taxawee parce que des choses comme ça peut-être que waroon nañ ko mën a éviter su nekkoon ne yoon jàngat na ko teg nañ ci war a teg yëpp dina tax kuy organiser beneen yoon di nga xam yan matukaay nga war a jël pour que lii bañ a amati ñun nag dañuy wàccee kaamil yi di ñaanal xale yi yàlla xaare leen àjjana et puis parents yi tamit comme li rek comme d'habitude rek ñun on est obligé de teg loxo parents yi parce que ñoom ñoo aji ñàkk yi di leen accompagner moo tax tamit parents yi ñoom ñooy organiser dañoo ñëw gisuma boole ma ci organisation bi na ma nag ñun yaay suñu président te loolu man dama ko trouver comme honneur la. mu nekkoon Saliou Samb ne woon fii kon jamono jooju président stade de Mbour équipe football bu Mbour gannaaw jooy jooju xewoon juróom-ñetti doom Mbour ñàkkoon seen bakkan fii stade Demba Diop ci jàppante yi woon seen digganteeg waa Union Sportive bu Ouakam ñu fàttali ne am na ay nit ñu ci jàppoon waaye mujjantal gi dañ leen a bàyyi ñu am liberté provisoire keneen ku ñuy fàttali que bésu tey itam di Ousmane Tanor Dieng nekkoon secrétaire général bu parti socialiste ne woon tam maire bu Nguéniène ñi nga xamante ne ni ñu yëngu ci wàllum politique ca diwaanu Mbour di koy jooy ba léegi ndaxte nee nañu nag wéetal na leen bu baax a baax tey ci bés bi ñu koy fàttaliku ay ñaan daañu ko amal ca Nguéniène ga mu dëkk Abdourahmane Diallo. ñaari at ginnaaw gu Ousmane Tanor Dieng génnee àdduna ñi mu bokkal waa parti socialiste ba léegi ñu ngi jooy ki fi nekkoon seen secrétaire général national Fallou Silla maire socialiste commune Mbour. Ousmane ñaari at yi mitit lañ ci am ba léegi waaye nag dañuy jàpp ci yàlla ne yàlla moo ko dogal yàlla moo ñu ko indiloon moo ko yóbbu waaye ñun Sénégal sax laay wax ñàkk nañu surtout département de Mbour commune Mbour surtout man mi doxee yow Fallou Silla ndax ku baax la woon ku yaru la woon ku mën a digle lu baax chaque fois da ngay ñëw ànd ak sa mer ñëw na ko waaw Tanor ñun lii ma gis nii nangam ak nangam mu ne da ngeen di dal ndax boo dalee rek buntu dana feeñ. du rek waa parti socialiste ñoo mettitlu génnu àdduna ki fi nekkoon jiitu au conseil collectivité territoriale yenn formation politique yi tamit di xamle ni demu Tanor ñëpp la laal Saliou Samb muy njiitu conseil départemental bu Mbour. ñun waa département bi ñoo perte surtout que moom dafa nekkoon koo xam ne ci yenn difficulté suñ ko amoon par rapport ak jàkkaarloo ñun en tant que responsable moom lañ ñu rusoon rus boo xam ne da doon stabiliser suñuy relation ak da doon stabiliser le département. moom rek moo fi mënoon nekk ñëpp nangu topp ci ginnaawam te duñ ci am ay jiwoon moo amoon taxawaay bi di jàppale ñëpp di jëb ñëpp comme ay doom et puis du dugg ci ay détails. ci Nguéniène fi nga xam ni foofu lañ ko dencee dinañ fa wàccee kaamil ci suba si askan woowu di xamle ni ba léegi ñu ngi dund mettit génnu àdduna ki fa nekkoon seeni maire. RFM Mbour Abdourahmane Diallo ñaan yi nag jagleel ko Ousmane Tanor Dieng du yem rek ca Nguéniène ndaxte tam fii ci Ndakaaru daañu ko ñaanal wàcceel ko kaamil fii ci mosquée Marienne di jumaay taaleen yi naka noonu tam ca jumaay Mermoz 8h tegal juróom-benn minute. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. wéy ci xibaar yi wax ci leneen di coowal 94 milliards ñeel titre foncier bi di 1451R coow li nag di wéy ba léegi gannaaw bi nga xamante ne bërki démb cour d'appel chambre d'accusation dafa nag gàntal sàkkuteef Ousmane Sonko yi bëggoon daal mbir yi ñu daal di koy yëraat gannaaw bi ñu gisee ne kii di doyen des juges dafa bañ ubbi information judiciaire ci mbir mi yoon daal di koy gàntal Ousmane Sonko ne loolu bett ko ndaxte yoon tëddewul njaaxaanaay ci mbir yi dafay nag faral koo xam dafay def
njublang mu gis nag parparloo moo am ci mbir yi moo waral doyen des juges daal di woon jël dossier bi classé ko sans suite ci déclaration di communiqué la Ousmane Sonko génne ci mbir mi démb leerale ko Mame Oustou Kane. chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndakaaru wane ab yàkkamti ak gaawantu lépp jëm ci gën a lëndëmal xelu askan wi ci affaire 94 milliards yi Ousmane Sonko mooy waxee ni mel ci ab déclaration boo xamante ni moom mi lee xaatim na ko mu doon loo xamante ni bettu ko ci juge bi nga xam ni xelam yépp mooy utu fii ki fi nekk procureur njiitu Pastef bi ci déclaration bi ma ngay ñaawlu milliards d'impôts yi nga xamante ni sàcc nañ ko te ay ponkal yu nekk ci régime mu Macky Sall bi ñoo ko amal bu nu sukkandikoo ci moom procureur la mu war a lijjanti wu ko jëm ci càcc googulee la ko ñor rek moo di topp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kujje gi te bàyyi lu ñu dara Macky Sall Ousmane Sonko di joxoñ baaraamu tuuma doyen des juges ak chambre d'accusation nga xamante ne bu nu sukkandikoo ba tey ci moom nangu nañ ne ab càcc am na waaye dañ cee dëgg seeni tànk ba moom mii nga xamante ni député la nangu luñ ko nii mu leen di siiwalee bu nu ñëwaatee ca na procédure ba demee ca ba muy déposé plainte ba ca atub 2017 ba sunu jonn yàllay tey ji Ousmane Sonko di wax ni lépp lu ko war def na ko en tant que doomi Sénégal ci bile affaire waaye muy leeral ba tey rek na ci biir déclaration bi ne ñi koy layool dinañ saisir cour de cassation ngir jeexal bile procédure waaye nag yaakaar moom amuñu ko ci. Ousmane Mamas kan Ousmane Sonko nag kii di Mamour Diallo daal di koy tontu moom mu xam ne la mu waxoon ba léegi lay wax ne taxewul laalewul ci caaw loolu ne muy yokk ci tamit ne Ousmane Sonko njiitu Pastef am na lu mu war a lijjanti jamono ji gannaaw coow li nga xam te ne topp na ko ci digganteem ak Adji Sarr ñu déglu Mamour Diallo ci micro Abdourahmane Poulpuy. tribunal démb jël nañ benn décision pour daaneel avocat wu Ousmane Sonko ci coow loolu ñuy wax coow 94 milliards te mu ne maa ko jël. maa ngi ciy sant yàlla bu baax di sant samay waajur yi ma yar jàngal ma loxo bu set jàngal ma ay valeur yoo xam ni ñun xamuñu sàcc xaalis waxuma la ak sàcc 94 milliards. moo tax bu ngeen seetloo sama kàddu bari wu ci woon ne leen kii di ma wax ni dama sàcc 94 milliards dama bëgg ngeen xam ni c'est un caïd assoiffé d'argent. tey nag maa ci teg c'est un caïd assoiffé d'argent et de filles ndax moom tey lenn rek moo ko war mooy dem wéeyu ji wax tribunal lan moo xewoon ci salon ba lan moo xew ci jacuzzi ba ndax moom dafa bëgg réew mi ndax sénégalais yi laa wax ñoom pare nañu pour jox seen réew jiital koo xam ne dañ koo jiiñ accusation yu grave yooyu moo tax ci fan yu néew bu neexee yàlla da ngeen gis ci parti boobu ñuy woowee Pastef ay kàngam yu mag a mag génn foofu loolu fii ci Louga laa ko waxee ndax ñoom du ñu nangu ku mel nii di leen jiite bu ci kanam rawu li nekkoon kàddu yi Mamour Diallo doonoon fii directeur des domaines moom ci geneen wàll xam na ne nag fas yéeneen samp ndëndam ngir jiite mairie bu Louga ndaxte dafa gis ne maire ba fa nekk jamono ji di nag Moustapha Diop defu fa dara wax ci fitna yi fi amoon ci réew mi ci weeru février ak mars bi ñu génn waykat bii di Issa Diallo daal di koy méttitlu ne nag li njëkk njiitu réew mi mooy njàkk ndaxte ñi ko wër di ministre yi xarañuñu ñaawlu ne tamit nervi yi nga xam te ne ñuy faral di ànd ak ay politique yi ak di dal ci kaw askan wi Oumar ministre yu ànd ak Macky Sall xamuñu dara di kàddu yi Issa Diallo artiste bi nga xamante ni nag dafa engagé lool daal dina xelal njiitu réew mi ngir mu ubbi ay gëtam am njàngat lool ci événement yu fi amoon weeru mars bi ñu génn. mois de février mois de mars situation doy na waar parce que lu mel ni gaañu 14 personnes ay xale yu tuuti dee nañ événement yooyu wan na ko lu bari ouvrir na ko les yeux la réalité devant lui que dans ce pays il y a des problèmes su ko bëggoon dégg lu ko bëggoon dégg parce que foogoo yu ko wër la plupart de ces ministres c'est des incapables arrogants donc war na xam ne foofu war na changer encore comme on le connaît très bien. bile artiste nag ne day am métitu xol bu gisee ay nervi di dóor askan wi te nguur gi noppi ne pat du ci wax dara. cette terreur rouge que les nervis sont en train de semer à travers le pays mooy nervi yi di dóor façon loolu yi topp mënuñ ci dara. Issa Diallo daal dina itam ñaawlu kaddu yi nga xamante ni yenn woy politique yi ñoo ngi koy yëkkati jëmale ko ci xeet moomee di xamle ne mouvement bu Fouta Tampi bi rek war na teggi tuuma ci yile kaddu. Fabio Fouta Tampi mais cette dame a montré à la face du monde que c'est pas vrai
Le Sénégal est indivisible. Un peuple, un but, une foi. ci ab mouvement bi mu taxawal dippee ko citoyen panafricaniste Ouza Diallo daal dina jël ab financement jëmale ko ci fukki ay jigéen yu bokk ci ay fansam. RFM amoo 4 Omar Mbow. RFM rajo askan wi. ñu rax ci leneen di tolluwaay mbas mi di coronavirus nekk loo xamante ne soxal na lool njiitu réew mi démb ci conseil des ministres président Macky Sall daal di sakku ñu gën a taxaw rawatina ci ministère de la santé ba nga xamante ne wàllante bi daal dina dakk waaye tamit ñu moytu lii di dajaloo yi fexe tam askan wi di sàmmonteeg lii di mesure barrières yi di takk masque ak moytonte bi ci loolu yëpp kon nee na daal nguur gi dina ci taxaw moom président de la république tamit xam ne ne conseil des ministres ndaje yi kon dañu ko dakkalagum waaye nag nee na du ne gouvernement bi day nekk ci vacances ndaxte liggéey bi day wéy kon gouvernement bi du nekk ci vacances donte sax ndaje conseil des ministres yi kay dakkalagum moom président Macky Sall démb mu doon jébbal ay matériel pour mbay ay groupement yu yëngu ci wàllu mbay mi toll na nag ci juróomi milliards ci sunu xaalis muy nag ay tracteur ay motoculture ndara nag yeneen yoo xam te ne dina gën a yombal mbay mi su ko defee ñi mën a yegg ci bay di dund ci Sénégal Papa Balla Gueye. ñu ngi toll ci téeméer ci ay groupement yoo xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu mbay yoo xam ne jagleel nañ leen tracteur wala motoculteur. Assane Ndiaye de Thiès, Assane Ndiaye de Thiès, Chérif Layib Aïdara de Kolda. jamono ji nga xam ne nag ñu ngi daal di doxal programme ngir daal di yeesal lépp lu jëm ci jumtukaay ci wàllu mbay ci Sénégal koppar gu ëpp juróomi milliards lañ ci daal di dugal suñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Macky Sall. wax naa ko mbéy gopp ak ileer mënul sore kon machine yi dañ ko indi ngir ñu yokk leen doole yokk li ngeen di béy yokk itam ginnaaw engrais bi ngeen di jox ak jiw yi yokk li nga xam ne moom la seen gàncax di jur kon daf leen di yokk koom. mu bokk ci kenn ci producteur agricole yi nga xamante ne DER moo leen jagleel financement Mamadou Ba di njiital GIE Nafoore Oriental bu Tambacounda muy xamle ne jumtukaay yi ñu leen jox dina tax ñu gën a yokk suuf yi ñuy bay waaye tamit fulandi lañ daan bay. parce que ay usines la ñu yoroon ñoos la ñu yoroon tey bu ñu amee tracteur yi danañu permettre ñu mën a emblaver ay suuf yu bëri parce que tey boo demee Bakel ceeb bi ñu ngi ko fay béy SAED moo ñu doon jàppale si ay tracteur tey bu dee producteurs yi seen bopp ñoom moom seen tracteur loolu dana leen gën a dimbale. mi Macky Sall nag jamono ji nag mu ngi xamle ne taxaw na temm ngir fexe relever yenn ci ay défis moo xam bañ di xaar taw yeeg yu ni mel waaye tamit lépp lu ñu fiy bay ñu mën ko jëfandikoo. par une meilleure maîtrise de l'eau. daal di fexe xool ndox mi naka la ñu koy saytoo bu baax a baax ba nga xamante ne ci wàllum irrigation daañu ko maîtriser bu baax a baax waaye tamit yokk lépp lu jëm ci aménagement ci booru fleuve Sénégal bi ak bassin Anambé bi waaye tamit beneen fexe ay chaîne de valeur yoo xam ne dinañ mën a denc lépp loo xam ne bay nañ ko fii ci biir dëkk bi. transformation locale des produits. caabi tracteurs yi ak motoculteurs yi nga xamante ne yu bees tàq lañu ñu daal di koy jagleel seen i borom njiitu réew mi nag mu ngi leen di woo ngir ñu daal di koy jëfandikoo ci anam bu mucc ayib te toppatoo ko comme na mu waree. Papa Balla Gueye dem ca Koul di dëkk bu nekk ci département bu Tivaouane foofu nag askan wa li leen metti mooy tali bi dox diggante Mekhe ak Baba Garage di tali boo xam te rang-rang la li ñu bëgg nag mooy ñu daal di koy goudronné waraloon sax ñu doon ñaxtu Cheikh Anta Diop. askan wi yeewoo fii ci Ngaajam Njaay Ndombolox Daaru Kanji Pëyeen Touba Kan ñoom ñëpp nag génn nañu tey jii ci rang-rang bi nga xamante ni moom moo jógee Ngaay Mexe romb Toubatul dem Baba Garage ba Bambey nee nañ rang-rang bii de ci atum 1939 la ñu ko fi defoon ba léegi mënuñoo am ab tali. diggante Ngaay ba Ngaajam 7 kilomètres la soo fayul 3000 doo wàccee kalaan ndax tali bu bon rek ñu ko yóbbee jeeg ju ndaw ji ku xamante ne yaa ngi ëmb soo amee rek abu bu ndaw abu ba day tuuru si ba Baba Garage moo fi am fi ay baykat lañ mais pour nga jël sa produit boobu pour génne ko ci biir dëkk bi yóbbu ko Ngaay Mexe wala Baba Garage tout à fait un problème te développement bu ñu koy wax yaakaar naa il fallait nga am ay tali yu baax fii ba Bambey ak Ngaay Mexe 52 kilomètres la Kajoor fu ne juróomi commune wala juróom benn commune ñu seq tali bi kon yoonoon la pour ko ñu mën a defar tali boobu noonu maire Koul di Modou Fall wan li ci gën a doy waar mooy lan 2016 danoo lancé woon appel d'offre bi entreprise bu ñuy wax CSE gagné ko mu nekkan 99 milliards projet booba du xam ngeen Île à Morphil ak fii lan boole wan Île à Morphil dafa ran koo pare ñun nag booba léegi ñoo ngi xaar jaadu na tam ñu wax lan moo ko bloqué ndax nag mbir boo nee député yi wate nañ ko bañ nekkan Kajoor ñëpp jug tàccu njiitu réew mi ba léegi kenn defaru ko Kajoor daa yaatu xoolal fiilu courant gii fi mu romb fekk ak dëkk yi mu traversé yëpp à moins de 20 mètres est-ce que loolu tam xel nangu na ko
ab dëkk ak fiilu courant tiim ko dëkk booba mënut am ci courant bi. Kajoor la moom loolu ñoo ngi ko jàmbat président képp ku leen di daal Kajoor am na ndox mu doy courant bu doy yoon yu baax bëggul sa jàmm. askan wi nga xamante ni ñu ngi fii ci commune Koul ñoom nee nañ tali bii bis bu ñu ko defaree dina gën a yokk koom-koom li ko daggee Jogo Ngaay Baba Garage ba Touba Toul. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. RFM Sport. xibaaru tàggat yaram Youssouf Bodian lañ càllal Youssouf ñu ngi lay nuyu. di la fay la jogu di nuyu ñëpp ñu doore ko ak wàllum CAN mini foot bi am ca Nigéria quart de finale yi tey lay doon bu 21h jotee Sénégal Côte d'Ivoire lay dajal ñaari équipe yi dajewoon nañu ci finale 2018 fële ca Libye. éléphant yu Côte d'Ivoire kon ñoo mujjoon gagné ginnaaw tiro bi 3-1 bi temps bi di jeex kon ku nekk 3 buts nga dugaloon sa morom quart de finale yooyu la kon 15h lay doon. Nigéria mi organisé mooy daje ak Ghana 17h Libye Burkina Faso 19h Égypte Zambie. football ci A11 ak Ligue 1 bu Sénégal amal nañu 25e journée bi démb ki jiitu di Teungueth FC ak ki topp ci moom Génération Foot match nul lañ def ku nekk benn but nga dugal sa morom. Ibou Sané di international U20 moom moo dugal kon biu Grenade yi Rufisquois yi ki leen égaliser di Ismaïla Simpara di défenseur bu Génération Foot moo dugal contre son tey kan mooy nekk champion bi na doon ginnaaw 25e journée match yi yëpp 17h la leader bi di Guédiawaye Football Club dina fekki ci Ndar ñi di waa Linguère su fekkee ne GFC am na ndam ci match boobule dina nekk champion donte sax benn bëccëg mooy des waaye Samba Linguère yi ba tey am nañu seen chance ci championnat bi pour mën ko gagner. ñu des ca Ndar sax waxtaanee léegi basketball ak coow li am diggante Duc ak Saint-Louis Basket Club ci jigéen ñi ci match bi doon am ca Stade Marius Ndiaye di match bel waaye match bi àggul ndax ay violence yu amoon xeex kon diggante ay joueuses ba tax na commission de discipline bi samedi bi dina déglu ñeent ci joueuses yu nekk fële ca Saint-Louis Basket Club direction club bi nag jàpp ni su yoo fi continuer nii mun na am sax ñoom ñu daal di gedd lépp lu des kon ci wàllum compétition nationale ñu déglu président Saint-Louis Basket Club di Baba Tandia. dañoo convoqué ñeenti joueuses u Saint-Louis Basket fédération de basket ñi nga xamee dañ leen impliqué woon ci xeex bi amoon contre Duc te ñu ngi dégg na ci suuf ñu ngi lam-lamee ne dañu bëgg a maintenir décision yi arbitre yi jël contre Saint-Louis Basket Club man nag damay avertir solennellement Babacar Ndiaye ne ko fii ay sommité du basket Ablaye Seye Ibou Diagne ak ñeneen ñi nga xamee ne ñoo fi tënkoon article fédération basket depuis plus de 40 ans et si biir article yooyu am na si benn passage bi ñuy wax l'article 39 alinéa 1 mais article boobu lu mu wax dafa leer nañ moom mooy su fekkee am na si biir terrain bi équipe yi di xeex benn équipe bi jël ñëpp dugg si biir xeex bi ñëpp dugg si biir eh bien arbitre bi dafa war a sanctionner équipe boobu disqualifié ko te malheureusement pour ñoom ñoo defar seen image si dugal ko si Facebook ñun ñu capturé ko mooy bi xeex bi amee waa Duc yëpp dugg si biir terrain bi waa Saint-Louis kenn duggul de ñoom ñëpp dugg si biir terrain bi ba pare attaqué foofu di xeex foofu donc li may laaj Babacar rek moom mooy mu respecté li nga xamee ne kilifa basket yi à l'époque ñi nga xam ne xam nañu luy basket ñoo ko fi tënkoon maintenant nag su ko deful man dinaa proposer suma bureau ba pare proposer le maire de Saint-Louis nga xam ne mooy patron équipe bi léegi maintenant nag comme que nii la ñu bàyyi li nga xam ne yëpp moo ñu desee yu ñu joué ñu bàyyi ko ak waa fédération ak Babacar Ndiaye ak waa Duc ñu jël ñun ñu bàyyi mais nag ba yëgal ko leen nag Saint-Louis dafa musa am ay avocats yu xarañ te je suis sûr et certain ñi fi nekk tey dinañuy def jàkkaarloo ak waa fédération pour défendre cette équipe. Baba Tandia mooy président Saint-Louis Basket Club El Hadj Diogo. jaajëf Youssouf. RFM. oui yegg si léegi ci wàllum aada ak cosaan chronique culture bi ak Anna Rocha. maa ngi leen di nuyu mbokk yi lu bees ci wàllu secteur cinéma bi mu di ab master ci wàllu réalisation et création cinématographique bi ñu daal di lancé ni ki démb ñi ko def di waa université Cheikh Anta Diop bu Dakar ànd ci ak waa université virtuelle du Sénégal Christian Thiam nag bokk na ci ñi ñu denk master boobule nekk itam enseignant chercheur ca UVS. li ma xalaat ci master bi première chose bu muy apporter mooy concrétisation ñaari université publique yu Sénégal ñu booloo pour créer benn affaire loolu déjà lu bëri la parce que loolu musul am donc en général dañuy booloo ak université étrangères yi créer dara deuxième chose mooy que industrie cinématographique Sénégal fu mu nekk nii c'est très dynamique waaye accompagnement académique moo des ñu bëri ñu nekk des professionnels du cinéma fu ñu jàngee cinéma c'est sur le terrain et école bu baax la mais c'est aussi très bien de formaliser académiquement formation bi pour mun ko proposer nit ñi
améliorer développement cinéma wu Sénégal. master boobu war a tàmbali ci weeru novembre kii ñu dëgmal war na tax daal jàng bi gën a mucc ayib waaye itam war na mën a tax li ñu soxla ci wàllu marché liggéey bi ñu am ko loolee waral ngir ndaw yi ak professionnels yi gën a mën a jot ci master boobule Babacar Mbaye Diop nekk directeur Institut supérieur des arts et de la culture bokk ci ñi ñu dénk boobule projet itam jàpp ne faw rek ñi ñu dénk wàllu aada ci biir réew mi ñu gën ci dugal seeni loxo jaarale ko ci FOPICA. njëriñ bu bëree bëri lañ FOPICA bi amel parce que FOPICA dafa am dans son budget benn partie boo xam ne dañ ko déjaglé formation bi te FOPICA c'est pour le cinéma te en formation bi mën naa ne ma formation bi njëkk si biir Afrique de l'Ouest parce que réew ñu wër yëpp pratiquement amuñ ko mais surtout mu nekk formation boo xam ne mooy nekk formation bu njëkk dans une université publique donc ñu xam ne candidat yu bëri bëgg nañ ñëw mais amuñ moyen donc puisque nag à FOPICA dans son budget dafa am benn somme boo xam ne si c'est dédié à la formation donc ñu ngi leen lancer appel vraiment ñu mën si jàpp. loolu aussi ñu ngi lancer appel les sociétés privées même les sociétés publiques yi nga xam ne daal mën nañ si jàpp ñu mën a sponsoriser candidats yi mën leen jox ay bourses ba ñu mën a ñëw jàng si parce que ce master là est un créateur d'emploi li am si ay séries li am si ay films te ñu bëri ñu xam ne jànguñ cinéma c'est l'occasion ñu mën a ñëw jàng et puis mën a nekk ay réalisateur mais aussi dafa ne formation boo xam ne dafa am ñaari pàcc dafa am benn pàcc boo xam ne c'est pour les professionnels ñu génn mën nekk réalisateur benn pàcc bi aussi ñu génn nekk ay chercheurs de en cinéma ñooñu mën nañ def seen doctorat mën nañ aussi ëllëg di ko